waaw salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk àdduna mbokk Sénégal mbokk diaspora Modou Fatou jeune du Sénégal askanu Sénégal di nuyu Serigne Seck daara yi alxuraan yi ustaas yi di leen ziyaara bu baax ànd ak suñu projet seen yaay Oumy Gueye yaayu askan bi di waxtaan ak sama askan ak sama njaboot di nuyu Sonko Diomaye yal na yàlla defal leen jàmm defal leen sutura dàq leen yàqu-yàqu jafe-jafe gàllankoor gàtt fan ak dee bu ñaaw may leen wér gudd fan defal ko mboolum julit te jubale leen saxal leen ci xol yàlla am na ko mën na ko yàlla def Ousmane yàlla nga doon président Sénégal Afrique àdduna la këpp yàlla na yàlla jël coupe bi ensemble teg ko sa loxo yàlla am na ko mën na ko yàlla def yàlla nga gagné lépp. di wax les patriotes ànd leen ak seen xel di leen conseiller di wax tamit les patriotes bu wax ci réseaux sociaux yi ci groupe yi da ngeen koy comprendre te xam ne xolama tàng président Diomaye Diakhar Faye moom la ñu Ousmane Sonko joxañ yàlla jaarale ko ci moom. ñu bëgg ko lool ci yaram ak tegginam waaye ci kaw yaram ak tegginam boobu ci patriote ci loolu la ñuy wax ne Diomaye Diakhar Faye dafa sedd de trop te band yi mu ko séqal warul sedd te président Diomaye Diakhar Faye bu mu seetaan li metti patriote yi mooy violence bi am teelu ñu koo freiné ñu noppi looloo metti patriote yi te xol nag du ëmb ñu koy bës ku nekk boo ko jàppee ni sa bopp ak sa jikko rek doo ko sikk bu waxee danga koy calmer parce que man bari na ñoo xam ne dañuy wax ci groupe yi ma leen di calmer mais tamit aussi ñun ku bëgg Ousmane bëgg nañ la ku ko bañ nañ la ndax amuñu ko dul Ousmane bu ñu fàtte nag Ousmane am na lu mu daj ci Sénégal posone nañ ko tey bu neexoon yàlla jël na ko waaye yàlla ñàkk soxla Ousmane moo tax jëlu ko kon loolu yëpp dañ ko sante suñu borom alhamdulilah rabbil alamin mais dañoo xam ne les patriotes képp ku taxaw di ŋàññi Diomaye wa ilaa di ko xas wala kii bokkul ci patriotes yi ngeen bàyyi ko xel moo tax patriotes yi am na débat yoo xam ne bu leen ci dugg am na débat yoo xam ne bu leen ci dugg kon donc ñun benn lañu li ñu boole tàqale wuñu nañ leen muñalante di defarante ku ci waxam yàqu ñu woo la defar mais pas ñuy ŋàññante suñu biir ñoo bokk li ñuy xeex ba yegg si fii kon nañu àndandoo xeex ba système bi jógee parce que système bi bumbee yaatoo mi ngi biir géej cat baa ngi ci biti la ko fondement ci biir géej nañ gisagul waaye incha allah géej dina ko yàbbi ndax dara jarul yàkkamti ndax yàlla ñuy won seen jikko président Diomaye Diakhar Faye li ñuy wax mooy di nga ko sant di ko gërëm li ñuy wax mooy daaray alxuraan ñëpp nañu ñaan yàlla lafal leen cat moom Ousmane Sonko yàlla leen yàlla yokk jubale mais président Diomaye Diakhar Faye jëlal sa responsabilité bandi ak fay yi kenn du leen seetaan jëlal sa matuwaay parce que gis nga fekkee nga Ousmane amul lu mu dajul ci kaw suuf ngir réew mi baax moom rek moo ko ñeme kon président Diomaye Diakhar Faye bu nekkee président Sénégal moom la yàlla dogal nga yilif ñëpp kon jëlal sa responsabilité patriote yi li leen metti mooy li ñuy violer loi di def li leen neex avant ak nii tamit loolu waroo ci noppi di la xamal nag képp ku lay woo ku bokk ci Macky Sall conseil bu naa la dangay yaru buñ la dugal ci lii buñ la dugal kooku sa noonu la parce que buñ la dugal ci lii te nga wa nga ñu xam ne ñu leer ne la askan bi dañu soxla jàmm ci dëkk bi ñu lay seetaanle ñuy violence ci dëkk bi ñu naan la buñ la dugal ci lii kooku sa noonu la président Diomaye Diakhar Faye bul jox kenn nopp joxal sa askan bi nga xam ne moom nga nekkuloon démb di bokk di xeex ñu teg la ci palais bi joxal askan bi nopp parce que ña lay conseillé tey ci bul wax ci lii tey ñooña tey xeexaluñ la ba dugal la foofu muy benn di ñaar ñoom ñu lay woo du ñoom de askan bee la xeexal ginnaaw yàlla jaarale ko ci loxo Ousmane Sonko nga dugg foofu kon loolu ñu ngi koy sante suñu borom bu baax ndax bëggum Sénégal Ousmane Sonko yow it wax dëgg yàlla nga fekkuñu ci sa yar waaye yar dafa am foo xamante ni boo demee suratul Tawba boo solee sa mbubbu jullit jëflanteeg sa moromu jullit mu bañ sol mbubbu saay-saayam simmi sa yàlla may na la nga simmi sa mbubbu jullit sol sa mbubbu caay-caay jëflante ko moom ba mu saf sap nga daal sol sa mbubbu jullit continuer sa jaamu yàlla foofu nañ toll ak gaay yi coalition bi kon président Diomaye Diakhar Faye yaa ak Ousmane Sonko yàlla dafa leen cat bu leen déglu ma sàmb ma demb ci wàllu nettalante joxante leen bopp joolaa la séeréer nga ku war sa morom gis ko même bu dul joolaa ak séeréer sax yàlla nee na même tubaab bi yow jullit bi boo ko woree man yàlla bu tubaab bi ñaanee man ma kii mu ñàkk ñaan ku wor yàlla wan la ko kon président Diomaye Diakhar Faye askan bi li leen metti yëpp mooy li ñoom Barthélémy Dias doon def ñuy seetaan leen looloo ñu metti du leneen ci yow kon nag xëy na tamit da nga noppi pour di xaar tamit ensemble bi pare nga def li ngay def ak sadik te ñun ci loolu lañ lay xaar te gëm nañ ko ñun ndax am nga fulla bi am nga caractère bi Ousmane Sonko aussi noonu ndax ñaari xale yéen di leen yàlla tege ci réew mi bëgg ñu moo tax yàlla teg leen ci réew mi kon yàlla leen yàlla yokk jubale may leen ndam dafa leen sutura xéwal ak teranga kenn bañu la te kenn du la wax lu ñaaw man boog ku koy wax dinaa def garde rapproché parce que man bala ma laa wax dara damay gis sama bët may ma wala nga def ko mais président Diomaye Diakhar Faye
ki lay wax chaque jour di la conseil en tant que yaayu askan kooku dalaa bëgg kon yaa Ousmane Sonko bu leen dégg wax ma sàmm bu leen dégg wax ma démb président Diomaye Diakhar Faye président nag dina dégg lu ne dina dégg lu ne nga muñ dina dégg it lu ne ci naafeq yi ay noonu ren bu ñu toogee di waxtaanee wala di la war di conseiller seen pexe moo jubut ni bu ñu sañoon yow doo fa toog te boo nooyee nooy di jéem a masla di jaay jullit laa yooyu billaahi wallahi tallaahi ñooñu ñi lay njëkk war président Diomaye Diakhar Faye ful la fayda gumba tëxlu continuer ko Sénégal a ngi noonu Ousmane a ngi noonu yaa ngi noonu yal na leen yàlla defal jàmm fi ngeen bëgg yegg yàlla leen fa suñu borom bi yeggal may leen wér gudd fan ak wér màggati wér kattan